dooree ko ak xale yi gëm sa bopp yi démb daje nañu woon nit ñi bañ ñëw nag ñu ni nuyoo Ousmane Sonko ak président Chine montage la Alaaji Modou Diouf. moment bi nga xam ni moom mi ngi dem ci sommet Davos mu def ci manipulation bu bari bu fees dell di wax askan bi ñi leen ñun ci visite officielle la ñu jëm te kenn mësul gis RTS wan la benn vidéo boo xam ne dafay wane président Chine mu jox loxo Ousmane Sonko ci vidéo kan moo ko gis ci journaliste yi pourtant ñëpp dañuy jéem a divertir askan bi di leen manipuler di leen wan ni visite officielle la alors que sommet la woon boo xam ni man mii su ma yoree samay projet bopp dama fay teew la preuve ña fa teew ñëpp ay investisseurs la gis loo fa benn chancellerie benn réew bu développé boo xam ne président am teew na fa encore moins premier ministre moo tax ñu ne ba mu demee ci foofu peuple daf ko doon xaar ci ay réponses ci seen i problème maanaam mu indi saafara ci seen i jafe-jafe mais lan la ñu am peuple bi dañu leen a gàcceel population bu Sénégal mer nañ ba futtu parce que xam nañu nii nekkatuñu solution bi parce que ñii ci seen i mbiri bopp la ñu nekk encore une fois fàtte jafe-jafe askan bi. mi ngi noonu ngóor soosu nag fi mu toll nii mooy Bougane numéro 2 mooy numéro 2 wu parti wala boog gëm sa bopp vidéo bi muy wax nag defe naa sénégalais yëpp bu ñu duggee seen téléphone portable dugg ci seen TikTok wala fu ñu dugg introsé YouTube di ngeen gis journalu RTS ñu wane vidéo Ousmane Sonko toog di wax président Chine toog di ko dégg waaye dinañ wane fu ñu seeree seeni loxo maanaam nuyoo. loolu yi nag damaa xamul moom ban télé lay seetaan ak fan la nekk xam naa nag loolu yi ab leeral bu ñu ci doon defee rek comme nee na loolu amut ñun moom gis nañ ko ca RTS. Assane numéro 2 gëm sa bopp a ngi nii Bougane nekk fi démb daal woon nit ñi bañ ñëw lii lañ leen wax. waaw ñu ngi nuyu président Bougane xam naa ni daa nekk si ay yitte moo tax ñu gëj koo gis fii si réew mi. waaye ñu ngi nuyu Moussa Niang mi nga xamante ni moo fi nekk. Moussa la tudd. waaw Moussa la tudd. gannaaw invité nañ ko fii takk soo dafiy ñëw lu bari. ñu ngi koy siyaare bu baax a baax bu demee dajale waa gëm sa bopp ñu génn di waxtaan ci tolluwaayu réew mi di wax ci niñ gisee réew mi ak fa réew ma jëm mu waxaale ci loo xamante ni it yaakaar naa ni Sénégalais yëpp gisoon nañ ko muy photo Sonko boobu nga xamante ni moo photo xin xonson boobu ñu monté woon photo wala vidéo photo bañ bi muy wax noonu waaw waaye gis nga vidéo gis naa vidéo waaw moom dana vidéo amul. non moom gisut vidéo. waaw moom photo la gis. waaw te photo bi mu gisoon Sénégal ñu ci ëpp d'accord nañ ni montage la woon. waaw ndax photo boobu bañ génnee original ba moo président bu Guinée bi ak Chinois boobu ñoo ko àndoon. waaw ci veille bi la. waaw léegi nag ñu dañoo njëkk a def benn monté daal di koy jox booba soo ko gisee gut ak président bi après gars yi ni lii montage la yu montage la far nag Sonko doog a ñëw dugg. léegi nag moom bu fekkee c'est loola la gis li mu wax noonu dañ ko koy mën a nangul te it gëm-gëm la te li mu wax noonu mën naa ne dëgg la. mais nag nit waaw photo booba dëgg la. photo booba non bu ñu dëgg la neel nañ ko nangu gis sa waaye dëgg la. déedéet photo booba mu wax ni montage la. non dani Assane dani photo booba montage la Assane déglu li mu wax nag ñëpp de dani kenn mënta génne vidéo bu mu nuyoonteeg président Chine. waaw léegi nag ku ko man nag ko génnee jox ko ko. yow gisoo ko. man gis naa mais. waaw kon kay boole li mu wax am na. non li mu wax ci photo ba la wax li mu si photo booba dëgg la Assane waxul photo dani. non photo la njëkk a wax. dani photo booba montage la Assane non déglu Assane yow fi mu doon da ngaa massacrer sa bopp ndax waxam ji ndax boo ne li mu wax dëgg la te yow nga gis vidéo. man xam naa gis naa. mais moom photo ba mu gis laa ni dëgg la ndax man photo ba teel naa ko gis ñu ni Sonko gisee na gars yi génne waat démontré ko ni lii montage. nee na RTS bu amoon RTS génn ko. waaw xam naa ko déggoo ma de dama ni moom li mu wax ñun ñëpp gis nañ. waaye garaaw nappaajal sa bopp demal. non man du ma si nappaajal sama bopp man damay wax li nga xam ne moom laa gis dama ni la photo bi mu waxoon ni montage la président bu Guinée bi ak président bee ñoo ko àndoon ñu ni montage la. photo boobu daa teel a génn. photo boobu sax Pastef monté wu ko photo boobu opposition bee ko monté man mais dama ni photo boobu bi mu génn ñun ñëpp d'accord na ni lii montage la. waa ji ngay nu mu tudd. Moussa Niang. waaw léegi nag après nag bi affaire yi continuer ba sa suba ga si lañ gis ni Sonko dem na toog ak président bi waxtaan ak moom waxtaanu yaatu léegi moom xañ na dafa gisul loolu bu ko gisoon dana ni ginnaaw bi la toog ak moom mais lim gis la wax ñu ngi koy remercier di ko encourager di ko wax ni ko terrain baa ngi noonu kenn moomu ko wàcceel si terrain bi nga politique nga jàppale askan wi nga wax leen fi réew mi jëm. man est-ce que xam nga ni man Sénégal yëpp maa la ñu gën a bëgg man dama laa faa. waaye boo de joxe hélas Moussa mii moom yow kii jéegagul ngeen bëgg ko fakkastal première sortie ngeen bëgg ko fakkastal yi kenn ko mas a gis dajale sa mbooloo ñëw ñëpp naan yaakaar yaa ngi nii mu toog wax ba àgg ngeen ni ko li nga fi wax lépp ndek dara du si dëgg duñ ko nangu il faut ngeen bàyyi mu sedd ba beneen yoon ba mu génnaat ngeen doog ko nappaaje waaye fi mu ne nii du ma nangu kenn du ko fi nappaaje. daa jël intérim bi bu ko daaree mu jël intérim bi. waaw
Bougane nekk si yitte nekk si yeneen alaaji mu toog fi di yaakaar yi gëm sa bopp def sorte bu am solo ñëpp taxaw di ko tax journal yëpp bind ko ñëw teg ko fii naan li mu wax dara amul. alaaji dëgg da nga ciy jàpp dégg waxal ak El Hadj alaaji bi mooy première sortie bi dégg première sortie mi ngi nii mooy yaakaar gi fii du ma fi nangu kenn di ko fi na paaje